votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna djégé. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV. Asalaamaaleykum baare ñu ngi nuyu ñëpp di ñi toog si baas bi yëpp di gërëm Anna Mendy mi nga xamante ne moo waral bés bi di koo xamante ne ku maire war a geestu la parce que boo gisee fii ay xale rek ñoo fi dajale heure bi tey la dimanche mënoon na leen fekk ñu ngi dem Somone wala feneen mais mu dajale leen jël moyen yu bëri teg ko lii boo xoolee du lu ndaw parce que valeur bu am solo la parce que daa mel ni ñun la ko defal ñun ñi nga xamante ne ñoo yëngu si sport ñun la ko defal ndax lii ñun la waroon mais moom vraiment def naa bii mooy deuxième édition bi te bu ci nekk rek chaque jour day gën a amélioré muy gën a am doole chaque jour yombul nag li muy def nii vraiment parce que li nga xamante ne moom la conseiller di def moom loolu lay def parce que buñ la tànnee nga nekk si dëkk nekk conseiller da ngay fexe nooy regrouper ñi nga xamante ne ñoo dëkk si quartier boobu di leen jàppale buñ la gëstoo gis la te moom Anna si loolu lay dox bi ma nee nag yow yaay def parrain bi muy lu rafet parce que du benn yoon chaque fois bu amee organisation yu mel nii daf ma ci woo en tant que président jeunesse sport mu nekk loo xam ne sama fierté lay doon si jàngoo beeg fépp foo xamante ne programme yu mel nii am na daf may woo vraiment du li ma kontaan trop parce que du lu ndaw loolu moo waral sama teewaat. ñu mën a témoigner si moom jàmbaar la parce que moom day boole c'est-à-dire boo xoolee ñun bokkuñu religion mais lépp loo xamante ne nii Anna am na si dëkk bi muy gàmmu muy màggal muy tabaski lépp da koy partagé da ngay dem ba nga ngay foog ne yow kii sa moom dafa bokk ci lii mais da di nit parce que nit loolu la ñuy wax nit li ñuy wax si nit mooy nga nitee xam nan ngay partagé ak nit ñi xam nan ngay jëfalante ak nit ñi te si moom loolu la nekk moo tax ñun lu mu xewle rek sañu ñëw mën a bañ a ñëw quoi loolu mooy suñu premier. waaw tey moom damay ñëwoon accompagner mon frère Souleymane mu nekk tournoi bi mu nekk parrain bi vraiment mu nekk lu rafet mu wax ma ko may naa ñëw accompagner ko di ko féliciter suñu sœur aussi Anna ak li ñu def rafet na trop vraiment ñu ngi leen di remercier ñëpp kontaan nañ trop. voilà dañ leen di gën a wax ni ñu gën a toppatoo la jeunesse parce que li Anna initiative bi mu def initiative bu rafet la comme ni ko Souleymane waxee rek mënoon na bàyyi xale yi tey dimanche la ñu dem ci géej gi et tout lépp mën leen fa arrivé ñu am ay noyades et tout mu ngi jël initiative bi boole xale yi defal leen tournoi ba ñu yegg si final bi tey donc dañuy gën a wax municipalité ñu gën a bàyyi xale yi xel gën leen jàppale et aussi mu nekk loo xam ne dina jariñ jeunesse bi trop vraiment loolu dañ koy rafetlu bu baax a baax di wax ni daal dinañ jël exemple ci Anna ndax li mu def nii lu rafet la. waaw dañuy lancer groupe Ngekokh rek ñu mën di def activité yu mel ni aussi dans la commune nga xam ne dañ boole xale yëpp defar leen benn tournoi boo xam ne dinañ mën a gis seen bopp ci sport loolu aussi xalaat naa daal dinañ ko jéem a def incha allah. groupe Ngekokh rek développement wu Ngekokh moo ñu yëkkati loolu moo ñu ñor ñu nekk ay doomi Ngekokh bëgguñu lu Ngekokh jëm sa kanam moom moo tax ñu tuddee ko Ngekokh rek et que biñ ko defee ba léegi luñ ci gis lu dul ay njariñ moo si nekk donc initiative bi daal dinañ ko copier ci suñu sœur Anna incha allah. waaw di sant yàlla rek di wax alhamdulilah rabbil alamin biñ ko fekkee suñu deuxième édition parce que c'était l'année passée mu nekkoon suñu première édition Anna Mendy def coupe bu jëm weli regroupé xale yëpp def ay équipe def première édition bi bon bii mooy deuxième édition bi mais muy vraiment loo xamante ni lu ñu rafetlu la di wax ci Anna nag ni Anna moom c'est une femme battante du lii rek la dugal loxoom ndax lépp loo xamante ni mi ngi développé Ngekokh mi ngi ci loxo mi ngi ci mi ngi def ay financement ci jigéen ñi di jàppale xale yi di jàppale social di def social à travers Ngekokh gépp kon donc kooku c'est une femme battante li ñu koy ñaanal yàlla rek mooy yàlla na ko yàlla defal xéewal defal ko tawféex defal ko fan wu gudd wànde wér tam mën koo fekk ay at yu bëree bëri parce que lii fierté Ngekokh la parce que lii nii dafa am solo ci ab kii askan maanaam askan leen boole ci xale yi di
boole mag ñi dafa am solo te moom ci loolu lay dox ñu ngi koy félicité di ko ñaanal yàlla tamit yàlla nekk njiglaayam bon muy ko am respect encore tamit ñun vraiment bi ñu xamante ak léegi respect la dox moo dox suñu diggante jox nañ cër jox nañ ko cër te loolu nag dafa am solo ci activité politique parce que activité politique dafa doon loo xamante ni kenn ku ne day gis boppam te it boo fekkente ne amoo xolub wàcce sa bopp mën na ànd doomu aadama yi doo la mën a regroupé mais vraiment moom xolam woyof na doon na ku baax koo xamante ni mën naa regroupé ñëpp. nañu ànd ci politique bon man li may wax mooy li ñu ànd ci politique mooy ànd bokk Pape Sonko Diouf parce que depuis mu ñëwee ak léegi Pape Sonko Diouf la àndal di ko liggéeyal may Pape Sonko Diouf la ànd moom di ko liggéeyal bon kon loolu moo ñu bool ci politique mais nag mu nekk sama rak tey nag di ma déglu bàyyi ma xel trop am nañ ñun man ak moom mën naan la ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi loolu laay wax parce que lépp loo xam ne daf koy def bala ci yëkkati benn jéego da ñëw man taal nu may def ma ne ko defal lii bàyyi lii tey su ma ne ko ne bàyyi dina bàyyi su ma ko defal dina def kon donc loolu dama ko ci remercier ci cëram la dama ko ci féliciter tamit di ko ñaan yàlla yàgg sama kàddu gu mujj mooy ñaan yàlla na yàlla dolli Ngexox yëpp jàmm ndax man Ngexox la am Ngexox mooy sama fierté bu ma doon ko joxe dara ci Ngexox man Ngexox laay jël muy sama titre parce que man dama bëgg Ngexox gëm Ngexox sopp Ngexox ànd ak sama xarit nag Issa Kane Mbergane moom it mu dëkk Diamaguène di koo xamante ni moom it Ngexox rek moo ko ñor nit nag bu fekkente ne Ngexox da koo ñor day dox ci luy askanu Ngexox soxla non du question non ñun bellu ñu loxo parce que ñun ñoo jël suñu bopp def ko ci Ngexox gépp du Diamaguène rek boo demee Pikine noonu lañ mel boo demee foo dem ci xarit ñoo lañ mel parce que ñun ñëpp ñandal ñëpp la sopp man Ngexox laa sopp man merci beaucoup di wax alhamdulilah rabbil alamin di la nuyu Mouhamed Lamine Bara di la ziyaara bu baax ñaan yàlla suñu borom yàlla na yàlla yokkal la jàmm di gërëm Anna aussi si bisam bi parce que bis du tuut borom lay nuru Anna ñu ngi koy ñaanal jàmm vraiment ànd ak moom si jàmm gën bokk di liggéey si jàmm gën lépp lu mu xewle dina waaxu ñëw ba si yow wan la yëgte gu mat sëkk invité la bokk ak yow bis ba te sàkku fa aussi sa teewaay loolu moo waral tey ñëw ci bis bi di ko ñaanal fépp fu mu bëgg a àgg ci politique ak ci koñ bi yàlla na ko si yàlla jàppale. di gërëm aussi comme ni ko Talla waxee daanaka wax ji benn la ñun ñoo bokk jàmm gën muy Talla Dieye mi sama xarit ñoo bokk jàmm gën man ak moom ak Anna daanaka actuellement fi mu toll nii ñoo fi nekk comme ay responsable donte am na suñu rakk ku nekk di ñu dooleel mu mel ni ku mel ni Mouhamed Lamine Bara mi am ci part bu rëy si jàmm gën ñu mën ni Ngexox nag ku dëkk jàmm gën boo xamee sa bopp day nekk lu rëy si politique parce que tey jii politique bu Ngexox àgg na foo xamante ni si képp ku fi falu jàmm gën moo la fal képp koo xamante ne amoo doole si jàmm gën na nga xam ni mënoo gañ a Ngexox bu yàlla dogalee ñu ànd ak Pape Sonko Diouf nekk ci ginnaawam di ko jàppale yàlla dogal ñun ñii aussi tamit ñu gën si fës donte am na ñu ne suñu ginnaaw kon donc loolu sant yàlla la ñu ngi ñaan yàlla suñu borom yàlla na yàlla yokk jàmm baax a baax gën ñu dolli sutura dañu jàppale quoi jërëjëf Mouhamed Lamine waaw bés bi moom kontaan si rek Anna moom amuñu payam wax dëgg yàlla ndax lii muy def si xale yi ci seen yaay yi la ko njëkkee ñun la njëkk a bëgg teg ñu suñu place di ñu jàppale nag moog jëkkëram kon buy jàppale suñuy doom kontaan rek lañ ciy mën a def deuxième édition bi ne ñoo ngi ñaan mu nekk ay téeméeri édition ci kàttanu yàlla yal na ko yàlla def ndax moom ku baax la mu ngi jàppale koñ bi te mu ngi ñuy sukkali xale yi ku jóg ni Anna ñun ñëpp tamit ñoo ngi si ginnaaw fu mu ñu woo rek ñoo ngi si ginnaaw édition moom yàlla na yàgg te yaatu ci barkeenu TV. kontaan rek Anna Mendy moom ci lu baax rek lay dox te xeebu ma ci dara gis nga lii nii da ciy tey dañoo yendoo dox di jënd bagage te mënoon na maa xeeb ni ma xale nga waaye xeebu ma ci dara te nit ku baax la maa ngi koy ñaanal nag moo borom këram fu ñu bëgg a yegg ñu yegg fa maa ngi koy ñaanal nag lii muy def na dem di ko def ay ati te heure bu ko defee da ciy am ndam ndax bégal xale yi rek moo ko yëkkat te lu bégal nit rek lay wër Anna werul daraay naqari nit lu baax rek lay def te lu baax rek lay digle maa ngi koy ñaanal nag wér gi yaram ak dundu gu yàgg ak suñu ànd yal nañu ànd ba suñu doom yi di ànd loolu rek laa ciy wax ba yàlla na yàlla
yàlla dolli xéwal yi parce que vraiment c'est pas la première édition bii mooy deuxième édition boo xam ni moom def na ko ci coupe ci Jëmbëri di nuyu nag maam Xaalis Sarr di la félicité di wax la ñoo ngi lay félicité bu baax a baax yal na dolli xéwal yi di félicité Soumaré encore Issa Kane Bergane autorité yi fi teew yëpp kenn ku ne ñoo ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay di kontaan ci yéen ndax vraiment lii dafa am solo Jëmbëri ku ko dégg ci pël mooy jàmm neex na kon donc loolu ñun loolu lay dund muy jàmm neex na loolu lay dund ñun félicitations Anna vraiment ñoo ngi lay félicité di félicité rek Jëmbëri yëpp toute la jeunesse de Jëmbëri les femmes même les autorités de Jëmbëri ñoo ngi leen di ziar leen bu baax a baax di leen félicité di kontaan bu baax a baax a baax félicitations du courage ñoo ngi remercié ñëpp di sant ñëpp à la prochaine incha allah. neex na trop moom te lii moom dafa neex si Sénégal moom si koñ sa koñ moom da nga war a tëgg tournoi li mooy neexal vacances yi moom lii moom dafa neex. loolu ngeen di wax ci Anna Mendy moom dafa baax trop moom lii moom kese ka fi dem moom kese laa ji mu ka fiy def daaw moom fekkeewu ma ko looloo tax xaw ma ne sama booy na bokk na wante daaw moom fekkeewu ma ko te ren laa fekkee te ren kii ni demi final bi laa fekkee ak final beneen match fekkeewu ma ko kontaan naa trop moom ci li mu def moom baax na moom trop moom si koñ gi moom baax na si moom si koñ gi moom yàlla na gudd ba fan rek yàlla na gudd fan fekkee xaalis bu bëri billaay yàlla na déwén mu raw lu mu def nii si barki Xaadimu Rasuul di wax si tournoi bi door nañ waaw ñu ñëw door rek tournoi bi moom yàgg nañ kaa bëgg a jëli ñu ngi ñaanal Anna Mendy moom parce que lu mu def lu baax la si ñun jeunes yi fii nii parce que nii chaque événement dañuy tëggal ay lii nii tournoi mais nag bi passé jël ñu ko mais nag bii def nañ si lu ñu mën pour jël tournoi yi mais Anna Mendy nag ñu koy ñaanal lu mu def nii mu def lu ëpp lool mu defal di ko tëggal ñi ñu koy ñaanal gudd fan ànd ak wér ak xéwal lu bëri ak jàmm salaam loolu amul lu ñoo ngi nuyu ñu fi fekk yëpp di sant di gërëm di nuyu suma mag yi ma fi fekk di nuyu képp koo xam ne teew nga fii di wax nag tey suñ teewaay fii lenn la dama ñëw sama wetu jigéen mu expliqué woon ma ne ma dafa am benn final bu muy organiser mais buñ soñoon sax commencement bi daf ñu fiy fekk mais ay itte ak xat-xatu jamono moo ñu jàppoon de telle sorte que ne ñoo ngi ñuy doog a teew mais dama bëgg a wax rek ne Anna initiative bi mu jël c'est une initiative noble parce que kat booy tabax si ay ndaw ngay tabaxee te ñun loolu lañ gëm li may faral di wax ñun ñoo war a doon le relève de demain Ngekoox mënut a développer tant que sa jeunesse bëgguñ mu développer kon ñun dañoo war a roy si suñ mag yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk di def lu rafet si dëkk bi ñun ñu roy si ñoom xool seeni tànk pour mën a yóbbu Ngekoox si kanam ñoo ngi sant di gërëm ñëpp di wax ne affaire bi biñ koy yëg c'était presque xaw na kii bi ma ko Anna di wax mais dañuy ñaan yàlla ba déwén ñun ñëpp ñu fekkee ko bu boobaa di ngeen xam ne dugal nañ ci suñ loxo incha allahu rabbi. maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp parce que macha allah kontaan naa trop man xale yi ñooy sama xarit su ma rombee ci mbedd bi dañ may naan ta Anna Mendy may ñu bal may ñu bal may ñu bal ma ne léegi pourquoi pas nag may organiser ay tournois comme ça di leen bégal équipe perdant yëpp tamit ma mën leen a jox bal loolu daal moo ma si dugal. deuxième édition bi moom neex na may ñaan di ko def chaque année chaque vacances maa ngi ñaan di bégal xale yi loolu rek laay ñaan yàlla macha allah moom Talla Dieye macha allah waaw sama frère la daf may tette ci politique ñoo ngi déggante bu baax daal macha allah di nuyu Souleymane di ko gërëm ndax dajewuñ ci mairie ba mu may xoolee bët bu bon daf may woo petite sœur defal nii defel ne ma ciy gis sama bopp tamit looloo tax ma gën ko ñeme ba pare ne ko bés bi sama xol bi sedd na wuy si nañ ma ñoom Ale Gadiaga ñoom Issa ñoom Anta Ndiaye ñoom ñëpp jàpp nañ ci Oli Song Mara surtout dañoo sonn bay bëgg a dee kontaan naa trop ñoom Isiko ñëpp maa ngi leen di nuyu macha allah Penda ñeen ñoom ñëpp jàpp nañ si baax a baax a baax. équipe yi moom maa ngi leen di jàppale Espoir jam weli ñu nekk fii ñaari équipe bi yëpp maa ngi leen di jàppale waaw yàlla xam na daal ñoom xam nañ. maa ngi remercier sama jëkkër maa ngi koy remercier bu baax a baax a baax a baax di remercier Song Mara Anta Ndiaye Oli ñoom ñëpp a ci sonn macha allah ñoom Isiko képp ko bàyyi yitteem daal ñëw maa ngi lay sant di la gërëm ak yow Bara Sarr maa ngi lay gërëm di la sant directeur Ngekoox TV amuñu sa fay daal. jërëjëf rendez-vous kon.
prochaine. Inch'Allah. Jërëjëf. 3e édition rendez-vous 3e édition ñu fekke ko tetal ko. Votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna djégé. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV.